mu ne yonante bi yàllaa ko defal ay mu'jisaat maanaam mbir yu xotte baax yoo xam ne mësu koo defal kenn te du ko defal kenn gëneel la rek lu mu ko jagleel ku yàlla nara yónni lam koy defal ci xeeti xar baax njëkk mu koy yónni te koy tudde irhaas maanaam tën te mooy waajal ko bala ko yen bu diis boobee gannaaw bu ko yónnee nag jox ko ndigalul woote lam koy feeñalal ci xeeti xar baax ba tax ñu gëm ko moo tudd mu'jisatu la yàllay may nag waliyu ci lu xotti baax lu mu rëy dañ koy tudde karaama way wii andi na ci yetti mu'jisaat nuyu ko doj ya daan nuyu ak yonante bi woo garab mbaa lu bokk ci garab ni ki ab car mbaa meññet mu ñëw wuy si ko mu ne ko dellul fa nga nekkoon mu dellul fa mu nekkoon ak xaruk weer wa nuyu ko doj yi daan nuyu moom Muslim ak al imam Ahmad jële nañ ci Jaabir mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inni la a'rifu hajaran kaana yusallimu alayya qabla an ub'ath inni la a'rifuhu al-aan yonent bi ne am na doj woo xam ne ba ma yàlla yónneegut sax xamoon naa ko mu daama nuyu dojoo ba léegi maa ngi koy xàmmee ba tey at-Tirmidhi nettali boo xam ne boo ko toppee ci àll yu lay bàyyi ko te Tirmidhi nee na càllala ga rafet na baax na mu ne àll yu daa wax ne kuntu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi makkata fa xarajna fi baadi nawaaxiha فما استقبله جبل ولا شجر إلا قال السلام عليك يا رسول الله اليوني nekkoon na maag ngeen ji mi def ca Makka nu génnoon aw ci yenn ci weti Makka yi waaye doj mu tollool mbaa garab rek mbaa doj mu jàkkaarlool mbaa garab rek faaw mu nuyu ko ne ko assalaamu alayka ya rasulallah am na nettali Abu Nuaym jële ci Jaabir mu ne yonent bi ne lamma kaanat layaali buhistu ma marartu bi shajarin wala hajar illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah yonent bi moo nettali ne guddi tolloog yàlla di ma door a yónni ba nekk ndawam dawuma romb genn garab mbaa wenn doj lu may rek mu nuyu ma dema assalaamu alayka ya rasulallah yonent bi nag woo garab mbaa lu bokk ci garab mu ñëw wuy si ko bari na lool ay nett li ñu teg fu wér a wér am na nett li boo xam ne Ibnu Omar moo ko nett li te bu ñu toppee càllala ga muy càllala gu rafet mu ne danoo nekkoon ak yonante bi ci ab tukki benn sàmm arab ñëw ba jege ko yonante bi ne ko foo jëm mu ne ko ci sama waa kër laa jëm mu ne ko teema laa wax lu baax nga def ko mu gën ci yow mu ne ko lumu mu ne ko mooy nga seede ne yàlla rek ay buur te man mii ab jaamam laa boo xam ne moo ma yónni may ndawam mu ne ko mën nga maa jox seen seere mu ne ko xanaa garab gee ci pegg xurwa su ma ne ko ñëwal wuy si ma mu ñëw ma ne ko seereel na yàllaa ma yónni mu seere ko ma ne ko dellul mu delluwaat xanaa loolu doy na sëkk ci nga xam ne wax naa dëgg saamu arab ba ne ko defal ma gis yonante bi woo garab ga mu ñëw mu ne ko yow day xam naa ne doo nattable ne man mi jaamu bi yàlla laa
bu mu yónni wax ko garab ga yetti yoon bu ci ne garab ga ne ko seere naa ne jaamu bu yàlla nga bu yàlla yónni muy ndawam te lépp nag sàmm arab ba ma ngay dégg. yonent bi ne garab gi dellul fa nga nekkoon, garab ga daldi dellu fa mu nekkoon. sàmm arab ba ne ko gannaaw tey jii moom duma la weddeeti mukk damay dem kay ci sama nit bu nangoo ànd ak man gëm topp la ma ànd ak ñoom lu bokk topp la, bu ñu nanguwut man ma ñëw topp la. lu bokk nag ci garab ni ki meññet mbaab car net li Ibnu Abbas bi doy na ci. net li bi dane benn sàmm arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko ana lu may xàmmee ne yàlla la yónni. mu ne ko xanaa céggu garabug tàndarma gee, maanaam car bee def meññet ca tàndarma gee, su ma ko wooyee mu ñëw wuy si ma seeral ma it ne ma yàlla la yónni. ma ne ko dellul yow jéggi bi fa nga nekkoon ci garab ga, mu delluwaat fa mu nekkoon, xanaa kon loolu doy na seere. mu ne ko waaw yonante bi daal di woo jéggu meññet moomee ca garabug tàndarma ga, cig ba daal di daanu fi suuf di batu mel ni kuy sujjóot, mel ni daal kuy sujjóot ak siggi ba ak ci fi yonante bi seereel yonante bi ne ko yàlla la yónni. yonante bi ne ko dellul fa nga nekkoon ca garab ga, mu delluwaat fa mu nekkoon ca garab ga. saamu arab ba lépp mu ngi gis ak a dégg. sàmm bi ne yonante bi waat naa ci yàlla ne duma la weddeeti mukk gannaaw tey jii seere naa ne yàlla la yónni. daldi dugg ci lislaam. nettali boobu al Buxaari yi andi na ko ak at-Tirmidhi ak Abu Ya'la ak Ibnu Hibbaan. xaruk woor wa nag moom day lu siiw lu tasaaroo ba am ci alquran saar wu tudd suratul qamar. yàlla tàmbali caa nettali ba weer wa xaree def yaari gaal ak la yéefari wax ne lii ak njabar dong la. iqtarabati saa'atu wan shaqal qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. ba tey bu dee ci addis ba ci al-Buxaari yi li nga xam ne moo gën a wér ci mboolem téere addis yi nee nañu xar gu war woowu ñëw na ca. am na net li bu Anas boo xam dane yéefari Makka yi ñoo ne woon yonante bi wannu tegtal bu ñuy xàmmee ne yàlla la yónni li ngay woote dëgg la. yàlla dal koy may xaral ko weer yi ñu teg ci seen bët ñu jàkkaarloog weer yi mu def yaari gaal. ñu ne moom daal da doon jabar rek, waaye nañ ko laaj ñu nekk ci yeneen barab yi ba xam gis nañu li nu gisam déet. bépp fu ñu laaj rek ñu ne moom koy suñu bët lañ ci teg. weer yi xare noonu def yaari gaal yoo féete ne ndoju Xiraa mel ni moo dox diggante yaari gaal ya. way woowu tudd na ci ba tey yetti moojisaat. benn bi mooy keral gu ko niir yi daan keral ndax bañ naaj wi tàng ci moom. ñaareel bi mooy daan gis gannaawam ni muy gisee ci kanamam. ni muy gisee ci kanamam rek lay gisee la ca gannaawam. ñetteel bi nag bëtam day nelaw te xolam moom du nelaw. naaj wi tàng niir yi ñëw tiim ko bañ naaj wi lakk ko. moom amoon na sax bu wér njëkk yàlla di ko yónni. Abu Taalib àndoon na ak moom ak yeneen mag ci waa Quraysh
bañ demee nag ba ci labbe bu ñu wax Bahira yoon booba da leen a fonk lool ci xam yu lu tax ndax daaw ko def mu ne leen li tax mu fonk leen mooy kii ànd ak yéen mooy sangu mbindeef yi yàlla koy yónni ci mbindeef yi mu yërmande mboolem mbindeef yi ma ngi Xuraysh ne ko loolu noo ko xamee mu ne ba ngeen di bàyyi koo màkk di ñëw rek laa seen niir yi di ko keral di ko làq ndax bañ naaj wi tàng ci moom mu ne ma gis itam doj yeeg garab yi maase ci di ko sujjóotal te xam naa ne doj ak garab moom ab yonent rek la ñuy sujjóotal xam naa ne it li ñuy wax xaatamu nubuwa mi ngi ci moom nattable wuma ko bu mu leen di jox nag teraanga ya daa fekk Muhammad ak seegutoon nekk ca gëléem yaag yooyu nañu tooge woon noonee ker ga tiim leen bi Muhammad ñëwee mel ni ku nekk ci naaj ker ga dane bàyyi leen fa ñëw tiim yonante bi di ko keral Bahira ne leen xanaa gisu leen kerub garab gi nii mu ñëw di ko keral bàyyi leen yéen bëtam di nelaw nag te xolam moom nelawut am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim dañ caa tase ñu ko tudde muttafaq alayhi soxna Aïcha moo ne woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atanaamu qabla an tuutir ne ko dangaa nar a tëdd te wétaragoo fa qaala yaa Aïchatu inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi mu ne ko sama ñaari bët ñooy nelaw waaye man sama xol du nelaw li mu ne nag yorante bi day gis gannaawam na muy gisee ci kanamam moom am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim yoo ca bokk tase te sax baa ji moom Buxaari moo ko andee noona ne yorante bi moom muy dénk saxaaba yi bu ñu dee julleeti ñuy jekkal sàppe yi tey sësalu rek da caa tegoon ne leen ni may gisee sama kanam noonu laay gisee sama gannaaw bu fekkee li may wax defu leen ko itam danaa ko gis ni may gisee li ci sama kanam mooy uqimati salaatu fa aqbala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wajhihi fa qaala aqimu sufufakum wa taraasu fa inni araakum min wara'i wahri ne bokkoon na ci ay kiimtaanam weñ dawu ko laal du laal ay siram weñ bu ko dal du dal ci ay siram ba tey bokkoon na ci ay mu'jisaatam yombal lu jafe-jafe bari na lu jafe woon yàlla yombal ko ci barkeem yooyu nag daa bare ba nga xam ne ci xeeti jur yi sax daana ci am yu jafe ay mbir ci ku leen bëgg a liggéeyloo barki yorante bi tax jur gi wëlbatigu nangu lool di def lañ koy sant nangu goo xam ne gu yéeme lay doon jot li ko ci moom mooy jaar ci moom di ko liwaayu ndax bëgg am lañu bëgg bokk na ci ay mujjisaatam xeeti picc yi ñoo di ko jàmbat lañu leen def te mu naqari leen mu daal taxaw temm ci fajal leen seen jàmbat Ibnu Mas'ud am na fu mu nett leene dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di tukki romb garab fekk ci ñaari cuuj yoo xam ne picc ma ñu tudde xummara mu bokk ci xeetu ndeeteet yi maanaam picc yu ndaw yi moo fa bàyyi ñaari cuuj ya dem
mu daldi won ni ñaari cuuja manam dal jël ñaari cuuja waye picc moomee dafa ñëw ba ci yonante bi naaw di ko wër di naaw ba jële suuf ba yàgg mu fittiwaat ak ay laafam yonante bi daldi xam ne picc mi day jàmbat mu daldi ne ana ko toon picc mi fab ñaari cuujam teg ko metit wi mu ne ko nun noo ko def mu ne ay ca dal leen di delloo cuuj ya ca foofu ngeen ko jële woon naka nu fa delloo cuuj ya picc ma dal dem dellu si waatut nettali ibnu Mas'ud la al Bayhaqi ak al Hakim ñoom ñëpp andi nañu ko nettali bi nag moom ba tey ci xeetu picc la waaye lu njàmbat lu picc doon jàmbat ngeen ji mbindeef waaye xar baax feeñ na ca lool yonante bi dafa laajoon yaari dalli botam bëgg leen a sol naka mu sol nag wenn bot wa rek baaxaañ daldi këf bot wa ca des naka mu naaw ak bot wa ba sànni ko jaan génne ca bot woowee ñu xam ne kon baaxaañ bi daa bañoon bu yonante bi dugalee tànkam rek ci bot wi jaan ja matt ko ngeen ji mbindeef daal di sant yàlla teg ca ne ku gëm yàlla gëm bis penc balaa soloti ay botam kat na leen fëgg mooy fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yalbas xuffayhi xatta yanfadahuma axrajahu tabaraniyu fil kabir nettali boobu nag nettali Abu Umaama la nde am na beneen nettali bokkoon na ci ay mu'jisaatam ba tey gëléem di ko jàmbat lu ko naqari lu ko metti boo delloo ca Riyaadu Saalihiin sax boo ko dee déglu xëy na déggoon nga ba yorante bi duggee ca benn tookar ci tookari waa Lansaar yi fekk ci gëléem goo xam ne naka la gis rekk ngeen ji mi def daldi tàmbalee ŋaaxaka yuuxoo ka tàmbalee sotti ay rongooñ di jooy jooy yu wér a wér yonante bi gaaw raay gannaaw ga raay jigéen ba raay ker nopp ga mu daldi dal moom gëléem gi bàyyi jooy ya rongooñ ya ak yépp daldi dal yonante bi ne waaw ku moom gëléem gi am gone gu góor gu bokk ci wàllam saar ne ko man mi day ku baax ki maa ko moom mu ne ko te nga ragal yàlla ci li ngay def gëléem gi moom kat mi ngi may jàmbat ne ma danga boole di ko sonal doo ko noppal mukk ba noppi nag di ko xiifal boole ci mooy doo ko jox mu lekk li mu ci teg nag mooy ndox mu sell di ball bàyyi ko ci baaraami ngeen ji mbindéef day lu rëy rëy ndax yonente yàlla Muusa dooratoo ci kaw aw doj dañoo fett di génne ndox kimtaan gu rëy la waaye nag dañoo miin doj fett di génne ndox waaye ndox mu sell di génne ci yàpp ak deret loolu daal da di kimtaan gu rëy rëy tayit dafa tegaloo am ay yoon yu ndox mi doon ball ñu koy gis muy génne ci baaraami yonante bi ak diggante baaraam yi ndox mu sell am na juróomi saxaaba yoo xam ne ñoom ñëpp nettali nañ ko Anas Jaabir ibnu Mas'ud ibnu Habbaas Abu Ya'la nettali Anas moom ñëw na ci Buxaari ñëw na ci Muslim Anas ne takkusaan dafa jotoon nit ñi bëgg ndox mi jàppe mënuñu ko am ñu andil yonante bi lu tolloog lu mën a jàppe
ndegam nag nit ñi amuñu ndox yonent bi daal di jël rek loxoom dugal ko ci biir ndab loolee naka mu dugal loxoom rek te ay ci nit ñi jàpp leen Anas ne ma gis ndox mi ci boppam muy ball di bàyyi ko ci diggante baaraami ngeen ji mindeef ba nit ñëpp jàpp amut ku jàpput am na fu ko Buxaari nettalee ne Anas nee na booba juróom-ñett fukki góor lañu am beneen nettali boo xam ne ba tey Buxaari moo ko indi Anas ne ndox ma dama ko gis mu tàmbali di ball bàyyi ko ci diggante baaraam yi ngeen ji mindeef ak cati baaraam ya ba ñëpp jàpp ñu ne ko waa booba nu ngeen toll woon ci ab lim mu ne booba 300 lanu woon dañoo jàpp nag ne day ñaari xew-xew di ñaar nettali yu bokkut ndax ni li muy wóotee fee mu ne dañoo doonoon juróom-ñett fukki góor fii mu ne dañoo doonoon 300 nettalib Jaabir moom ba tey ñëw na ci Buxaari ak Muslim Jaabir ne ca bisub Alxudaybiya nit ñi dañoo maroon lool yonente bi nag doon jàpp ci defukaayu ndox boo xam ne dañ ko liggéey ci der tamit bu ndaw a ndaw nit ñi mel ne kuy njëkkante jóg si ci yonante bi mu ne leen waaw lu mu doon ñu ne ko ndox kat dafay amut te nun lu bëgg naan bëgg a jàpp te lii nga tiim dong daal moo fi nekk ci ndox yonante bi daal di teg loxoom ca defukaayu ndox boobee ndox mi tàmbalee bàyyi ko ci diggante ay baaraamam di sotti mel rek bëtu ndox buy sotti mbaa nga ne mel ni siyaan rek buy wal ba mujj nee na ñëpp naan ba màndi jàpp nañ ko bëggee ñu laaj Jaabir ne ko waaw booba nu ngeen toll woon ci ab lim mu ne booba matoon nañ 1,000 te mu ne wóor na ma ne buñ doonoon 1,000 itam ndox ma dananu doy nee nañu mas nañuy jàng fi sëriñ bi wan fajaral maa un namir mi yeddi diit takarrumi am ndox tàmbalee balle ci loxol sëriñ bi ci boppam nam doon balle rek ci loxo yi ngeen ji mindeef sëriñ bi daldi koy làq daldi koy suturaal bokkoon na ci ay mu'jizaatam yonente bi tibb aw ñam mu nekk ci tengam ñu dégg ñam wa di sàbbaal Ibnu Mas'ud sax nee na bokkoon nan ak yonente bi di lekk nuy dégg nag ñam wa ci boppam di sàbbaal kunna naakulu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa nasma'u tasbiha tahaami wa huwa yukal nettali boobu Buxaari ak Muslim ak at-Tirmisi yépp andi nañ ko jële ca Ibnu Mas'ud kii waxante werante bi waxante wu leer moom bari na lool ay nettali mën na noo doyloo nag bii nga xam ne Xatiyatu moo jële ci Abu Saïd al-Xudri mu ne yonante bi dafa romboon kéwél am ñu ko jàpp yeew ko ci seenub tànt li ñuy wax xayma kéwél gën yonante bi yow mi yàlla yónni yeewi ma dem nàmpali sama ñaari doom te dellu si nga yeewaat ma yonante bi ne ko ah yow kat dañu la rëbb moom la ndax man nga maa waatal ne da nga def li nga wax mu waatal ko ne ko danaa ko def yonante bi yeewi ko yeggul dara mu del si waat te ku xool batt ya gis ne batt yi rës na mel na ne yonante bi daal di koy yeewaat
ne ña ko jàppoon waaw te ngeen ma koo jaay ñu ne ko fabal dan la ko jox mu daldi yeey kéwél ga mu dem. yonent bi nag ne bahima yi day buñ xamoon ci dee li ngeen ci xam yéen doomi aadama yi kon lu ngeen amati ndawal gu duuf gu ngeen di lekk. law taalamu albahaimu min almawt ma taalamuuna ma akaltum minha saminan abadan. way wi andi na ci ñaari mujisa benn bi mooy mbëtt ma waxoon ak moom wax ju leer a leer da ci des nag mooy xayub ak gëm daan xutba bu ma saa di xutba te gannaaw ba nag mu am minbar bàyyi caa taxaw. mbëtt mi moom Ibnu Kasir andi na ko ci téeréem bi mu tuddee mu'jisaatun nabi daal di ne xadiisu dabbi xalaa maa fiihi min annakaarati wal garaaba. Ibnu Kasir ni nga ko miine ci tafsir loolu la yéemoo itam ci wàllu ilmu mustalaxil xadiis maanaam fànn gi jàngale nu ñuy xàmmee hadis ba wér ak ba wérut moo tax mu wax waxin woowu ne xadisu dabbi xalaa ma fihi min an nakaarati wal garaaba. ak lu mën di am rek mbëtt wax ak yonante bi wax ju leer moom ñëw na ci téere yu bare bari rawante na ci téere sëriñ bi naka ca mawaahibun naafi' zabiyun yukallim dabbun yusallim. ni ko Ibnu Kasir andee nag moom daa xaw a gudd net li ba tàmbalee ci ku ñu wax Xaamir ibnu Omar moo jëlee ci Omar ibnul Xattaab mu ne yonante bi daa toogoon mbooloom saxaaba yi wër ko benn saamu arab bu bokk ci Banu Sulaym jàpp mbëtt def ko ci lafu mbubbam amoon yéene bu demee wàjj ko lekk ko. naka mu seen mbooloo mi am ku ñu wër mu ne waaw kee ñu wër ku mu doon ñu ne ko kee day moo wax ne yàllaa ko yónni. mu daal di ñaaj xotti ànd ak doole ba agsi ci yonante bi waat ci xere wa tudd allaata ak wa tudd alhusa ne waat naa ci yàlla asamaan si tiimut boroomu làmmiñ woo xam ne bañe naa ko ni ma la bañe yow mii maanaam daal ni ma la bañe yow mii te Muhammad lay waxal bañewu ma ni kenn damay bañ sama nit ne ma dangaa gaawantu waaye kon dama lay daal di rey fi saasay saasa ndax noppal mboolem doomi aadama yi ndax xam naa ne su ma la reyee ñëppay noppalu ñi ñuul ñi weex ñi xong ñëppay sant. Omar jóg fi saasa ne yonante bi naa ko rey yonante bi ne ko bu ko rey xanaa xamoo ne ku lewet dëgg-dëgg daanaka ab yonante la ku amee jikkoy lewet dëgg-dëgg daanaka rek ab yonante la. yonante bi ne saamu arab bi waaw xanaa soo ma fekkee ma toog ñi wër ma nga war a saamu orma waaye doo wax ak man ni nga waxee ak man. sàmm bi ne yonante bi damay wax nag nga di ma tontu waat naa ci xelam yu tudd allaata ak yu tudd alxusa ne bu la mbëtt mi gëmut duma la gëm mukk yonante bi ne mbëtt yow ci sa bopp koy jaamu mbëtt ne ko yàlla sama borom rek laay jaamu. mu ne ko man mii maay kan mu ne ko yaay ki yàlla yónni nga mottali yonante yi ku la gëm texe ku la weddi torox te alku fawu ni ñu indee wàqante yonante beeg mbëtt ma ci ay baati arab xaw naa gudd waaye dama ko gàttale noonu ci waxi wolof rek. foofu nag fa la sàmm arab ba waxe ne
duma gis kat jëmm bàyyi ba mu dem may topp watiit waat naa ci yàlla ne nama waxe woon ne ni ma la bañewuma ni kenn mën naa ne léegi ni ma la soppiwuma ni kenn yow laa gën a soppi sax ci sama yaari waajur yaa ma gënal saa bopp yaa ma gënal samay waajur dama laa sopp ci sama biir ak ci sama bitti maa ngi seere ne laa ilaha illallah di seere ne yow mi itam yàlla la yónni yonent bi ne sant naa yàlla mi nga xam ne moo gindi sàmmu arab bi ba mu dugg ci lislaam ne ko nag lislaam moom faw mooy féete kaw lépp te dara mënu koo féete kaw waaye nag lislaam mënta ñàkk julli te julli mënta ñàkk jàng alquran mu ne ko kon nag jàngal ma dara ci alquran yonente bi jàngal ko qul huwallahu ahad mu ne ko dolli ma li ma dégg kat musuma dégg lu ni neexe ci man mukk yonente bi ne ko qul huwallahu ahad jooju day moo ne boo ko jàngee benn yoon day mel ni jàng nga ñetteelu alquran maanaam boo defee alquran ñetti xaaj day mel ni jàng nga benn ba boo ko jàngee ñaari yoon mu mel ne boo ko defoon ñetti xaaj ñaari xaaj ña boo ko jàngee ñetti yoon nag mel ne jàng nga léppi alquran ñett li ba dafa gudd nag wéy waaye liñ ci soxla woon moom muy seere si mbëtt mi seere ne ngeen ji mbindéef mi yàllaa ko yónni moom ñëw na ci liñ jota nettali xayut ëkk ga xay gëléem bu dee nàññ di woo doom ja te woote ga ànd ku yërëmtalu lool noonee muy nàññe di woo doom ja di yërëmtalu daañu ko tudde xay dafa amoon ak kuk tàndarma goo xam ne bayonte bi amagut li ñuy wax minbar bu daa xutba da ca daan xutba bañ ko defalee minbar nag mu bàyyi caa xutba na nga xam ne moom la ak googee doon yu waxoo ka binnee ka metirlu loolu ñuy wax xayut ëkk ga moom nag dafa siiw lool te leer lool ndax daa fekk saxaaba yu bare nekk fa na mu doon yuuxoo nag am nañu ne da doon yuuxu mel ne gone am ñu ne da doon xay ame kàddu gëléem mel ne naaga guy woo doom ja am ñu ne da doon luur mel ne aw yëkk yonente bi nag dal jóg fab ko dal ko ci boppam dal ko ci jëmmi boppam mu door a xaw a dal ndànk-ndànk di binni ndànk-ndànk mel ni gone goo xam ne da doon yuuxu yaayam fab ko taf ko ci boppam mu tàmbalee noppi ndànk-ndànk jëm ci nag ak dal muy jëm ci noppi bu wér yonente bi ne su ma ko defutoon nii mooy fab ko dar ko ci sama bopp kon ni mu doon jooyee ka yuuxoo ko binni noonu lay def ba bis penc du bàyyi mooy law lam tadinhu laxanna ila yawmil qiyaama bokk na ci ay mujisaatam ridwaan mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana daana ñëw ci moom di ko siyaare di ko ormalaka màggal loolu daa bokk ci la ko sunu boroom doon waajale balaa agsi laata muy ñëw yàlla da ko waajal xalal ko ndax at ma mu juddoo ñu koy tudde xaamul fiili atum ñey ya kàccoor bu ñu wax Abraha dafa defaroon ab église ab jaamukaay ne na arab yi
bàyyi kaaba gee ñi dem di jaamu ji te ñëw ci sama église bii am nag ku dégg loola mer lool daal di xataru rek fexe ba dugg ci biir église am boobee dal fay dem wanak am nañu ne dafa dem wanak maanaam xayta fa am nañu ne dafa jël ay xayta ribas ko ca Abraha daal di mer lool nag ne kon day toji kaaba ga rek ba mu jógee nag ànd ak xare baag ñey ya ne day toji kaaba ga yàlla yebal ay njanaaw ñu bàyyi ko ci wet gu ne di sànni Abraha ñam àndal ay doj moom la suñu borom wax ca suratul fiili alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil ba ci wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asim ma'kul doj ya picc yooyu yoroon di ko sànni Abraha ki gaayam day doj yu doy waar nga xam ne ku doj wa dal yaramam day xar yàqu toj def ay sagar mel ne xob yoo xam ne daaba da koo lekkoon wëlbatiku neefara ko neefaree tas mel ne ay ndéef ñi nga xam ne ñoo xam xaytay nag miin nañ baat boobu ndéefi nag yooyu nag bu demee ba tasaaroo mel ne bu fekkoon ne gunóori mbiringaan yi ñoo ñëw bajj ko ba mu tas ba tasaaroo boo ko dee xool na muy naqaree xoole moom leen róoleeg yéefar yooyu koo ci xam ne njannaaw sànni ko aw doj na yaramu yéefar boobee di mel te sañ bi ne loolu lépp ci daraja yonante bi la ko yàlla defee kalu xamin li naxi mi mooy yéefar yooye daal na leen yàlla faagaagale naax saayal leen daa mel ne rek aw ñam woo xam ne ku foqale ku bëgg lekk dafa ñëw rek def ko benn tib wanaasu ko mu jàll mu ne bokk na ci ay mbiram yi xooti baax ci ay kiimtaan la xewoon ca ba muy gàddaay bàyyi ko Màkka ci ndigalul yàlla jëm Madina ànd ak Abu Bakri ni Siddiq ñu dem làqu ca xuntima yàlla dafa yebal jargooñ mu lënd xuntimaak buntu xuntimaak la ko wër yebal ay petax ñu nen fa di naawaka dal di biiw nga xam ne ña doon topp seeni tànk ba ñëwee ba ne jàkk xool dañu ne fii daal moom jërta seet ndax xam ne lu mel ba fi nit gëjeeg léegi kenn xamul kañ la sa xel du nekk sax seet ba xam kenn dugg na feem déet ndax bu fi kenn duggoon ci boobaa léegi ñu war a gis ay tànk mbaalu ko nuru moo tax mu ne yéefar yi ñëw nañu ci topp tànk yonante bi waaye gisuñu dara ñu wàññiku ànd ak aw naqar ku mettit te fekk na yonante bi ak Abubakar ñu nga ca biir nee nañu sax Abubakar nee na yonante bi kenn ci ñoom day bu xooloon fa tolloo ki tànkam rek dal nuy séen yonante bi ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel moom la alquran di nettali naa id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya mooy nag
yàlla moom ku mu aar rek nga mucc yàlla ku mu aar du jar ngay wut kënu mbaa luy xeetoog ngànnaay lépp ci yàlla rek lay bawoo ku mu musal rek nga mucc te nag yonante bi yàllaa ko aar moom Abubakar képp koo xam ne rek dangaa nekk ci toolam te mu dogu moom yàlla ci aar la lu yàgg-yàgg kenn du la mënal dara luñ la jéemal it pexe day naax saay rek mel ne moom sëriñ bi ci boppam noonu yàlla yi fexeel nañ ko pexe mu ne waaye menn pexe antu wu ca mu ne ni ko yàlla defale woon ay xeej ak jees yi ñu di ay ngànnaay yu muy dimbandikoo noonu la ko defale woon xeeti ngelaw yi ñu di ay ngànnaayam di ko dimbali ci jihaad jim doon jihaad te fekk na sax ci dëgg-dëgg xeej ak jeeseeg ngelaw ak benn ngànnaay mënul dara yàlla rek moo man te mooy dimbalee wa man nasru illa min indillah yonent bi dafa doy la woon boromam sëkk aajowutoon benn ngànnaay waaye nag yàllaa ko digal sabablu wax ko mu wut ay ngànnaay ànd ak ñi nga xam ne ñoo gëm ñu taxaw temm ci taxawal lislaam ci coobareem moom yàlla li mu ne ngelaw yi dañ ko daan dimbale moom ngeen ji mbindeef ñi nga xam ne moom la ko xeej yi daan dimbalee mel ne la ñuy tuddee xaswatul ahsaab mbaa xaswatul xandaq fa ko ngelaw gën a dimbale ci lu fes daal mel ne mooy ci xare boobu ba nga xamee ne waa Makkaat ñu bare bari ñu ànd ak ñoom dañoo dajaloo ñëw wër ndomba Madina fas yéenee faagaagal yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te yonante bi digle woon ñu gas ngaareew moomee mu wër Madina ci loo xam ne Salmaan al-Farisi yu moo ko ca jox xalaat ba ñu gawee nag ñoom noon yi Madina te gaw ga yàgg lool yàlla dafa yebal ngelaw lu bare bari mu daanu ci seen kaw fay seeni sawara këpp seeni cin falaxe tasaare seen mbir yépp rek ñu daldi daw tasaaroo ñoom mboolem noonu ya moo tax saar woowu tudd suuratul ahsaab suñu boroom fàttal na ci ñi ko gëm xewal gëm leen xewale woon ba ñu leen gawee ca Madina bëgg leen a faagaagal tamu yabal ngelaw lu rëy loolee ak soldaar yoo xam ne nee na ñoom gisuñu leen waaye moom yàlla moo leen yabal ca ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu udkuru ni'matallahi alaykum id jaatkum junud fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha ba tey xadiisu an-Nu'maan ibnu Muqarrin bi tàmbalee ci shahidtu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida lam yuqaatil min awali nnahaar axara alqitaala xata tasuula alchamsu wa taxubba alriyaaxu wa yansila annasru rawahu abu daawud wa tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix hadis boobu gën naa dolli firnde ne ngelaw bokkoon na ci ngànnaay yi yàlla jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam